بسم الله بارك بروم توبا السلام عليكم ورحمه الله نوغي لين دي نويو بو باخ دي لين زياره غناو لولي سين نافله غوديك تايغي دي غوديك ñaar fukel gi ci wéru koor serigne shoaib mbake neena ku ci julli juroom ñetti rak'a bu ci ne nga jang fatiha ben yoon jang inna anzalnahu basaru jeex ben yoon jang khul huwallahu ahad basaru jeex ñetti yoon ku def lolu dess nako bindal tuyaba ju tolne limu mbollem lu nit massa def ci lu bax tayit dess nako jegal bakaram yep yu ñeuk ak yu muju ta dess nako musal ci lendemuk bammel tayit yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam lay andal duggu aljana yalla nako yalla man lo tanu def ko ta def ko namuko tamo mu nangul nuko fulal nuko laqal nuko fu yaq yegul barkim cheikhul khadim